waxoon naa la ca maam si da koy donn waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon juróom-ñaari at ci géej gi génnaale jabaru junne maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom wàllu faj wàllu ñaan boo ko làmbee doo xool keneen fajkat yi xam nañu ko ñaankat yi xam nañ ko ndax fii ku wéet xam sa bopp soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom ay na ci lool soxna Nafi Gueye rab def laa sonal soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan yow woo ko ci numéro téléphone bii bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07 mën nga ko woo appel normal mën nga ko woo appel WhatsApp. na nga nekk ci dëkk bi topp caga jeeg bande gi di yàpp ci appartement ay xale man mën naa cee baaji barki Seydina Mohamed sax na action dem bitim réew barki rasulillahi barki alquranu kay foofu gën a metti nga nekk fa bintu jaam di ma vidéo di ma yónnee falaat te damaa toog ko foofu di nga am oto foofu di nga am nga oto deuxièmement waa déglu ma waa léegi déglu ma yow premièrement dem nga xam ne kon man ni ban Bintu Thiam la famille sénégalaise wala Bintu Thiam VIP noonu kooku sama xarit la kooku du def loolu Bintu Thiam VIP sañse déedéet kooku sama xarit la du def loolu jamais. sës naa rek nga xam ne dama sës pour nga xam ne man sama décision bii dama ko jël dama sonn ci li may mene. man damay changer dimanche bi dem nga ba France nekk jigéen duma jël sama xaalis vidéo di ma ko yónni. kii nee na man su ma Ada Fass takkee ma dem sëyi man du ma sëy ak sénégalais bu sénégalais kase desoon ci góor ma tuub nekk ji sœur wala ma dem nekk ji lapkatu peut-être man du ma sëy ak sénégalais xala bu dee joxkatu dëgg nga rek waaw kon jeex na nag soo ma doyadalee ba ma sonn wóor na yàlla dama sonn mu toog ba ma dellu kenn nguus say nopp bu kenn nguus kenn nguusu sama nopp wóor na Serigne Salim Mbacke kenn nguusu ma xam nga ban non man xam nga lan moo ma métti waale kaay ma ko tey lan moo ma métti waale kaay ma ko tey lan moo ma métti dama la ko ñaan ñëwul nga samp nga liggéey nga jaay nga nekk sa bopp bu fekkee dina soxla ma xaalis boobu liggéeyu ma naa toog naa gën a wayadi xam nga lan moo ma métti barki démb bi nga ñëwee indi non man dama am lu ma metti sax Jalla dafa am lu ko metti ba génn. may gis ngay dem si say ñi la doon asaasal ñi nga yor buñ demee signé la combat buñ la balee 100 000 200 000 boo demee signé combat ñu jël sa xaalis yëpp nangu ko. nga la leboon nga ma li leboon nga ma naa fayaloon naa la kër fayaloon naa la le. loolu moo tax bi kër gi bi nga demee ba mënatoo ma aaw la di fay appartement bi xam nga lan moo tax parce que bëggatuma ngay dem di leen leb xaalis. su ko defee bu ñu paree ñu fayeeku war la ko yow nga pare doo am loo def looloo taxoon ma doon góorgóorlu di dangaa yàq yow tey man bu lu may góorgóorloo nekk jàmbaar ci biir kër gi jàmbaar nga waroon doon di ma jàppale tey waroon nangu sax ku ma reetaan waaye yow boo demu si appartement nekk xale jigéen wax naa la ko keroog dama la enregistré si cloud bi parce que damaa bloqué sa téléphone enregistré la bi nga ñëwee tegal naa la ngay reetaan dama ko enregistré toog dégg la ngay wax rek nga xam ne bu ma toogee sama kër man ak yéen ñooy nekk yéen a ma bëgg patati patata nga bàyyi jabar bàyyi doom. ndeysaan. chaque jour yaa ngi war a def lu nekk. mais nii moom sonn naa. ñëwul foofu. moom la neex man loolu du ma ko def dund ma koog nit dangaa toog ak yow ma ànd ak yow te yàlla rek tax. dew ma dikku ma te chaque jour nga dëkk di ma wax bu ñaaw Ada yow li ma fanaan nii tey moom première fois ma toog ci àll ñett fan bi ma taxee ba tey defal la dafa métti nag dafa métti suma musuma ko def xamante may def entraînement yi soulagé nekk sama barke te ban maa damay génne fii nga waay soulagé ay waay gën a soulagé gën a xool mais rotatool ba naax man fooyo ma la de barke Seydina Mohamed sama bakkenu yaay dafa yow Ada Fass dangaa mën a am jabar ju mel ne Jalla toggal la añ toggal la reer yow dangaa mën a am jabar bu wala pour yow sa wesh bi nga dem takk ji France yow waa France ñoo la gën a sonn di wala dangaa jàpp ne xale bu jigéen bii nga takk France mën na laa jàppale mën na laa financé yow waa France ñoo la gën a sonn di waa France lekk ñu naanuñu seen ay nalaw doyul Jalla mii moo yore xaalis ndax Jalla mii day fay appartement wu 250 000 bi nga dëkk ak moom Jalla koy fay. méfiez-vous des hommes góor yi rafet yi méfiez-les woon ci ñoom yow sa mariage ak Jalla sénégalais yëpp a ci kontaan ndax rafet sa wesh bii nga takk mënalu la ñaari salaamaaleykum du la fóotal du la paaseel du la jural doom ndax mënu ko Jalaay jigéenu Sénégal Jalla rafet Jalla nekk teint noir man Jalla laa faral nëbbuma ko man duma kaakat buy neutre neutruma Jalla laa faral na leer
di sax sama yaay sax wax na ma ñëw mooy kër gi. demal sa yaay da nga xam nga lan nga laajte xam nga sa àdduna lan nga laajte waaw kaay ma ko sa àdduna lu mu xam nga sum la àdduna lu mu laajte reculer pour mieux sauter nga toogaat man waxuma la man ak yow duñu mës a nekkaat ci te mariage bi loolu lañ ci xamul à distance la de xale bu jigéen bee takk Ada Fass xale bu jigéen bi moo takk Ada Fass mi yorul lu mu lekk ak lu mu naan ci ay nalawam buy tiddi dee yorul dara 100 francs yoru ko nga wor sa jabar ji nga xamante ne lu ne defaral na la ko ci àdduna ay Ada Fass du la jaral lii yow Ada Fass daa yor dara dama leen di laaj yéen ñi may setaan ak audio yi ngeen jot a dégg te jeexagul Ada Fass daa yor lu mu takkee xale wees yi góor la ñuy wër France daa manqué góor France amul góor ñëpp nekk nañ ay góor jigéen xale bu jigéen bee takk Ada Fass yorul dara yéen a ngi dégg jabaram lu muy wax. moom la neex man loolu duma ko def dunduma ko ak nit dangaa toog ak yow ma ànd ak yow te yàlla rek tax dew ma dikkuma te chaque jour nga dëkk di ma wax bu ñaaw Ada yow li ma fanaan ni tey nga première fois ma toog ci àll ñett fan bi ma taxee ba tey defal la ko dafa métti suma musuma ko def xamante may def entraînement ni soulagé nekk sama barke te ban maa damay génne fii nga waay soulagé ay waay gën a soulagé gën a xool ne rutatool ba naax gaal man fooyo wala de barke Seydina Mohamed sama bakkenu yaay dafa guddi sax sama yaay sax wax na ma ñëw mooy kër gi demal ci sa yaay da nga xam nga lan nga laajte xam nga sa àdduna lan nga laajte waaw kaay ma ko sa àdduna lu mu xam nga sum la àdduna lu mu laajte reculer pour mieux sauter nga toogaat man waxuma la man ak yow duñu mës a nekkaat ci àdduna de. yéen fan sa Ada Fass yi xaw ma waa kër Ada Fass yi nekk ci sama demande yi di def demande man maa leen gën a yegg gaar ba man maa ne xale bu jigéen bee takk Ada Fass ndax Ada Fass yorul lu mu lekk tuuti di dee tapote leen xale yi France yi góor la ñuy wër ndax France daa manqué góor ñëpp nekk nañ ay góor jigéen loolu man maa ko wax man Jalla laa faral neutruma Jalla laa àndal te moom laa faral mooy femme battante mooy jàmbaar mooy faris mooy bete Jalla laa àndal Jalla mooy liggéeykat mooy liggéey xaalisam xañ ko yaayam jël ko jox ko Ada Fass di dóor Jalla ba yàq ëmbam ñaari yoon ay Ada yaa bon ak ni ma la bëggee woon te xanaa xamoo ne que Jalla moo taxoon ma bëgg la tapote leen ay waay live baa ngi rouge dimbali leen ma ngeen tapote nañ yóbbu live bi 1 million yéen luy seen problème. yow changement nga jël sa décision aar dagg sa billet dem entraînement ji xam ne yow ñu lay xaar pour nga échec moo ëpp. loolu problème. mais nii mënatuma dundoo gew si nii dundumaa gew si nii mënatuma ko wóor na Seydina Mohamed dama ko naan waa déglu ma ndax bu sedd bu laa ko naanee war na ko. du ma la fen nii yow bu sa avenir comme bëggoo ko. waa déglu ma nekk sama avenir man maa la ko gën a bëgg a fuuf balaa ma lay xam laa yor sama avenir déglu ma. comme yor nga sa avenir dundal sa avenir. déglu ma yow léegi dañuy wax comme wax dëgg quoi. waaw fin bi lan nga bëgg quoi. mu naan fin mel ne ku dégg français yow Ada doo yam Ada doo rek la yow mu naan fin loo bëgg dañoo bëgg nga dem jëli ji sa jabar ji Jalla ndax mooy gàllaat ci yow boo ko fasee yow pare nga ci ndam yow moom lii sama bakkan laa ci teg yow ak ndam jeex na. pare te yaa ngi bokk ndeg baay. waa léegi ma jar lu métti. su dee damay dégg su dee ba ma laajee ma bëgg rek ma wax la ko. yow tey jii sa bëri bu ma fa ñëwee sax dama lay xaral barki Seydine Saliou Mbacké comme mbokk li tax man lay bàyyi ngay liggéey pour lan Jalla man ma ne xoon doo liggéey sa waajur bu góor balaa muy faatu balaa muur nga sëy kon da ngaa waroon waaye déglu ma da nga waroon sëy biir Fass di toog di añ di jàq te faloo ma la ko xam nga defaloo ma la ko dama xam ne ni borom yoon nga te da ngay góorgóorlu te jigéen nga te en plus daa am lu nekk sa ginnaaw loolu laa doon bàyyi xel bu baax ma ne kii nii bu mu ko téye dama koy sonal rek naa ko bàyyi mu liggéey ndax de jàmbaar la bu ma lay xam si jàmbaar la xamante boo paree rek nga si jàmbaar laa la xamee. waaw si jàmbaar laa la xamee. waaw. jàmbaar boobu moo tax man naw la. bi may xam nag maa fekk nga yenn bal yi ma yenn loolu ko ba 3e étage toog di live sama njaay. bi ma lay xam nag ma fekk may toog di daan sama doole. waaw te dégg naa lu ne. fan nga amee place. Yoff bi may. ma teg bi léegi la wàcc si. wax la ko tey. te wóor na Seydina Mohamed dama war a xam ne yow doo nit. damaa dogu koñ boobu ndax yow. fa nga taxaw wax ma lu la neex. Liss Ndiago seul kuy lii sax mais lii seul
Liss dongu lañuy topp ñu keneen ñun topp ñu benn mbër bu bëgg jigéen topp ñu benn mbër buy doxaan ñun topp ñu benn mbër boo xamante ne gaañ dafa bëgg jigéen ñun Liss seul Liss kase lañuy topp mais may leen ma Liss ay kër waay Liss Ndiago seul dama bëgg ngeen bindal ma Liss Ndiago seul. xale bu tuuti laa na nga nekk ci dëkk bi topp caga jeeg bande gi di yàpp ci appartement ay xale yu tuut. gaa yi tapote leen te ngeen mayal ma Liss Ndiago ay kër ba àdduna bi yëpp gis ko tapote leen nañ yéeg 1 million gis ngeen fii sama kanam bi fi mu nekk moom ngeen di tapote live bi dafa rouge instant bi dafa rouge day kale donc tapote leen sama kanam bi fi mu nekk ñu yéeg dem 1 million 700 yii na dem 1 million mën nañ ko def en 2 minutes ay kër Liss seul ñun Liss dong la ñuy topp ñu benn mbër bu bëgg jigéen mbër bu bëgg data bi. barki Seydina Mohamed sax na action dem bitim réew barki rasulillahi barki alquranu kay foofu gën a metti nga nekk fa bitu jaam ci ma vidéo dama yónnee fala te dama toog ko mu foofu di nga am oto foofu di nga am oto nga deuxième mois waa dégg ma waa dama ko fay dama toog di la ko muñal. Ada Fass day dem ci ay appartement dem ba France nekk ak ay jigéen di def naka sudul noonu di ko vidéo di ko yónnee jabar ji Ada Fass day dem ba France wala entraîné de def ni ay moroomam ndax Liss Ndiago bu demee seul bu demee France day entraîné ñëw def lu muy def am fulla am fayda daan dem ñibbi mais Ada Fass bu demee France dafay nekk di tëddee caga ji di ko vidéo di ko yónnee jabaram Ada yow mosoo respecté Jalla Ada yaa bon Ada xanaa xamoo jigéen